kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay bu baax a baax. tur bi naka la. Abdoul Tall la. Abdoul Tall nga ci xale bi nga xam ne moom moo daal di dem. waaw man moom nijaayam laa quoi parce que man rakk papam la waaw waaw. d'accord lan nga ñu mën a jox comme information ci seen doom ji nga xamante ni moo dem boobaak léegi. waaw comme ni ko papam waxee rek parce que man daanaka ngoon lu muy nekk ci kër gi bëriwul quoi daanaka guddi ba guddi laa ëpp lu ma ciy nekk ak matinal bi parce que dama am yeneen activités yoo xam ne dama koy doxi mais bon samedi bi daal ñëw naa ci guddi gi xam nga fekk naa fi xale yëpp mais moom fekkuma ko fi quoi mais nag sama xel dama woon ne ci peut-être dafa fàq wala dara ma yaakaaroon ni sax comme papa ji mu ko waxee jàng bu amoon ci koñ bi sûrement yaakaaroon naa ni fa lay nekk wala ak weekend bi nii samedi xam nga xale yi dañuy tàmm di foo ne ci mbedd beeg yooyu voilà ba ci dimanche daal daanaka dimanche bi sax laay doog a xam ni fanaanul ci kër gi ci laa dégg gars yi di ci commencé wax ak commentaire ak yooyu noonu waaw mais boobu ba léegi nii rek xam nga ñu ngi nekk di wër fu ne dugg nañ fa mais mënuñu fexe ba am ci information yu légal wala dégguñu kenn tam kuñ ne gis na ko fii wala laa daal. depuis samedi ba léegi ngeen nekk di wër kenn waxu leen que ne sax romb na fii wala fii la toogoon wala fii la taxawoon boobaak léegi. non boobu ba léegi nag moom gisuñu kenn ku ñu jox benn identification bu jógee ci moom ni gis na ko fii wala fii mais daal ñun li ñu mën mooy seet mais ñu ngi koy def tamit ñu ngi xool ci maama ni pour am ay information yoo xam ne peut-être dina mën a dalal suñu xel ak yooyu mais boobu ba léegi daal ñu ngi am yaakaar ni incha allah nañ ko gis mais ba nii may wax ak yow nii moom xamuñu fu mu nekk quoi waaw. d'accord ci côté maaman yi bi ma jëlee papaam sànq dafa ne bi ñu demee sëriñ bi ñëpp ñu maanaam xaaj bi ñu dem yëpp dañ naan leen mu ngi ci jigéen bu am ñaari doom ndax wax na leen ndax sori na koñ bi wala jege na koñ bi wala déet. waaw comme ni ko papam waxee rek gars yi ñoom waaw def nañ seen ay recherche am na ñoo am seetlu nañ ci dem nañ ci ñenn kër yi gars yi nee nañ leen daal ay yaayu Cheikh ñoo ko yor ay côté unité 6 daal foofu daal la ñu jox comme identification mais depuis lors ñu ngi fay dem tamit mais dara démb sax ay guddiment bi timis bi doxantuwaat nañ fa xool dugg fu ne mais boobu ba léegi mënuñu gis booy bi waaw. xale bi mooy taawu papaam wala. waaw mooy taawu papam nag mooy taawu papam waaw. daara la jóge ñëw fii. waaw daara ja la nekkoon nag waaw. miin na koñ bi bu baax wala miinul koñ bi maanaam bu demee mën na indiwaat boppam wala. waaw miin na koñ bi bu baax moom parce que moom yàgg na génn di fooyu di ñëwaat quoi peut-être nag bii moom dama xamul nag lan moo tax lu waral dem bi quoi mais moom daan na dem fooyu comme ñii ñëpp ñëwaatal boppam ci kër gi waaw. d'accord message bi ngay lancé jëmale ko ci askan bi ku ko gis wala bu dee ki nga xamante ni moom la ñu wax ko ne moom moo ko yor même bu fekkee def ko for ban message lay doon. waaw message bu may lancé mooy même ku ñu ne ni moo ko yor bu fekkee moom mi ñuy seetaan wala mi ñuy dégg aussi xam nga mu jàppale ñu ci quoi parce que réew mi léegi dafa nekk réew boo xam dafa doy waar xam nga jël xale fat ko xamoo fu mu jógee xamoo kii yaayam xamoo kii papam nga téye ko sa kër sans pour autant que nga bàyyi xel ni maanaam moom njabootam ñu ngi koy seet loolu tamit dafa xaw a compliqué la waaw dafa xaw a critique mooy loolu ñu ngi koy ñaan bu dee mu ñuy gis bu dee yor na xale bi mu woote ci numéro bu papam joxe wala mu déclaré ko police parce que ñun déclaré nañ police Golf ak police Parcelles sûrement bu defee loolu rek xëy na dinañu mën a yombalal pour ñu mën a jotaat ci xale bi quoi waaw. ok merci ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ok jërëjëf. si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Nen Taal. d'accord Nen lan nga ci xale bi. bàjjanam laa cousine papam laa. d'accord lan nga ñu mën a wax ci xale bi nga xamante ni moo dem depuis samedi ba léegi gisu leen ko lan nga ñu mën a wax ci ay jikkoom ci xale bi naka la nekkee woon. Modou Fall de fii la nekkoon ma xool man maa ngi ko gëjoon gis vendredi après bi ma xëyee ci samedi bi damaa génnoon après bi ma ñëwee nag ba guddi gi si laa dégg ñu naan Modou Fall nekku fi sama frère bi sama rakk bi dem seeti ko ba guddi après man ma tëdd pour man sax dina ñëw comme yenn saa yi day dem ba ay 22h mu ñëw affaire yooyu noonu ma xëy ci dimanche bi ñu koy wër di ko wër après noonu man bàyyi ma ci sa xel noonu laa demee tour de famille ma demee tour de famille ñëw nag ci lundi bi lañ ko commencé nag di ko wëraat boobu ba tey kenn gisu ko fu nekk ñu dem fa mag sama copine yi ñëpp ñu ñëw di ko dem seeti fu ñu dugg fa daal gisuñu ko ba tey. dafa doon génn ba 22h fan la doon nekk ñan la doon fréquenté ndax dootu ngeen faa dem. fépp dem nañ fa moom bëriwul sax fréquentation ndaxte suñu kër fi dafa am ay xale yu ndaw soit ñoom ñooy dem football ñëw ñu sangu après noonu ñu génnaat toog fii ñu footballaat duggaat. gi muy génn ci samedi bi am na kenn ku mu tàggu wala am na kenn ku mu waxal. non je pense pas dafa demoon football daal ndax fii dafa am terrain dafa demoon football après mu ñëw mu génnaat ñëwaatul man nag damaa yaakaar dafa demoon daayra fa la demoon daayra bi xam naa mu guddee mu ragal a ñëw. dafa doon faral di dem ci daayra bi. daayra moom waa parfois nii day dem fii bu amee ay daayra rek day dem mu ñëwaat comme ñëpp rek fii ñëppay dem daayra noonu rek
xaw ma nag lan moo ko téye ba léegi nii ba ñëwul. boobu ak léegi yéen a ngi wër gisu leen amu leen benn signe de vie ci moom aussi. waa amuñu benn signe de vie fu nekk seet nañ ko fa fuñ ñu teetal ak yëpp ñu ngi fay dem mais dara ba tey. c'est la première fois man mu def lii nii moom franchement mu dem bii ni nga xamante ne ni kenn xamul fu mu nekk yenn saa yi sax nit romb ko ne ko seen waa kër ñu ngi lay seet mu ñëw ne fii laa nekkoon après mu demaat. nekkul koo xamante ne daal maanaam dafa bëri ay maanaam li muy toog ci kër gi bëriwul. non day jàngi su jàngee bu wàcc day ñëw añaan mu gontuwaat bañ na ko sax bañ mu taxawaal moo tax fii ma jël ko dugal ko arab moom ak sama beneen doomu cousin bi ñoom ñaar ñëpp ma boole leen dugal leen alxuraan su ma toogee bu jàngiwul alxuraan sax kii bi oustaz daf may wone Modou Fall ñëwul tey ma ñëw ma wër ko wala ma wax kenn ne ko Modou Fall yow jàngi woo mu dem jàngi ngoon soit bu jàngiwul ngoon suba si rek dina jàngi ngoon gi. maanaam daal moom dafa nekk xale boo xam ne balaa moo def rek dañ koy wax li mu war a def. waaw dafa dëgër bopp rek mais du dara xam nga xale yi daara rek exactement loolu kese la exactement. ah xanaa di ko métti doo sax nelaw boo tëddee sa xel day jékki saay man leen saay dama jékki saay tëb sa ubbi sama buntu laaj sama yaay ndax Modou Fall ñëw na mënuma ba tey mais wër nañ ba sonn lu nekk def nañ ko mais yàlla baax na daal. dara naqari Modou Fall fii amul dara lu ko métti man bañ na ko xoolal chaque ngoon sax fii nii dama koy jël naan ko bul def lii bul def nii may ko mu jënd mburu wala ne ko kaay defaral ma lii ma yónni ko su ñëwee ma may ko xaalis ne ko dama nga jënd mburu wala dama nga def lii franchement nekku fi nag mi ngi ngaay. mooy ki ko téye wala ki ko for wala mu gis ko rek nañu jàppale xam ne doomu jàmbur la téye mu def mu maanaam daal mu jàppale ñu ci daal mu kii ko soit mu yóbbu ko police bu ko yóbbu police mu laajte chef de quartier unité 3 Parcelles cinéma mu indi ko. sama numéro 77 570 05 61. waaw maa ngi lay fay maa ngi lay ziar bu baax a baax. tur bi naka la. Moustapha Fall ñu gën ma xamee ci Tafa Wali. lan nga ci xale bi nga xam ne moo daal di réer. xale bi sama doom la maa ko jur waaw. ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci ay leeral ci mbir mi naka rek la demee. waaw mbir mi mu ngi am samedi. waaw samedi laa wàcc liggéey léegi ma ñëw laaj sama tante bi nekk fii nii mu ne ma dafa Modou Fall ba léegi ñëwul ñooñu ma ngi ko doon wër mais gis ñu ko ma ne ko moom xëy na peut-être daa ànd ak moromam ak yooyu noonu ma wàcc après dem ci benn gàmmu bu amoon fii. ba ay guddi fajar gi ay 5 heures matin ba ma jógee ci gàmmu gi ñëw tante bi ne ma ba léegi ñëwagul ma ne ko loolu mooy lan mu ne ma ñëwagul ma ne kon Modou Fall peut-être xëy na ñu daa fanaan foofu ma wootee ci gàmmu gi ñëpp ñu ne gis ñu ko ñooñu la bokkal daayra waa famille Noxo bi waa Samba Ndiaye ñoo doon def benn gàmmu ma ne kon ok xaaral ci lañ commencé def recherche yi ma dem liggéey arène ba wàccaat ñëw ñu ne ma ñëwul ñu wër ko nag commencé di wër. depuis dimanche ba léegi ñu ngi koy wër ba bàjjenim yeeg moromam yeeg ak papaam yu ndaw yeeg ñëpp ñu ngi koy wër. mais samedi ban heure la génn kër gi ak fête bi nga xam ne moo amoon ci école bi ndax xam nga heure bi mu jeexal. non samedi école bi xaw ma ko parce que moom jàngewul école boobu moom primaire la nekk moom dafa nekkoon daara boobu dara lañ koy doog a dugal école moom école boobu noonu si léegi c'est benn école bi nekk fii la gootu cinéma bi ay moromam ñoo ko gis ñu ne foofu mu ngi woon foofu. te am na benn visite bi doon garder foofu sama copain la mu ko wanee photo dafa ne kii man gis naa ko foofu noonu ñëw na ba naa ma may ma dugg boobu léegi daal lañ ko gëj a gis. boobu ak léegi amu leen ci benn signe de vie xamu leen fan la nekk. non amu ci benn signe de vie franchement. ñaata at la am. am na 14 ans. bi muy dem xam nga ni mu solo. bu muy dem waaw tantam bi sama jëkkër jabaru nijaay bi nee na mu ngi sol benn yaakaar naa la ko su bu bula ko ma sootu bu bula la sol tubéy bu bula jóge nii ak benn. t-shirt la nga naa bu noir moom bu giri waaw. boobu ak léegi yéen a ngi wër ndax jot nga dem ci police bi boo xam ndax ramaasuñ ko wala leen foofu. waaw dem naa police barki démb def déclaration ba démb laa fa jógewaat démb maa ngi jógee foofu ay 16h dafa laa ne ba tey sax dama fa waroon delluwaat ñu ne fu ma yóbbu photo am foofu noonu def naa police déclaration def naa police Parcelles ñu ne fa ma dem golf xam nga ñun zone 1 ba kii mooy deuxième tranche première tranche la ñuy woowee ba 6. police golf la ñu bokk dem na boo nee police Parcelles laa njëkkee sax ñu ne ma da ngay dem golf ñoom boo la demee boo déclaré ñoom nañ ko envoyé même sama frère bi gendarme bi dafa nekk am fële mission mais woote na brigade de recherche pour ñu def déclaration foofu noonu tamit. amul benn problème ci kër gi wala kenn ku ko dóor loolu loo xam ne war na mën a tax mu fàq wala déet. non amul benn problème kooku de moom man mi paam sax moo gën nekk à l'aise si kër gi. billaay maam bi nekk fii mooy sama jabaru nijaay bi bu bëggul sax ko laal
da koy laaj looy ndekkee ma ne ko man damay mer sax si loolu nag kii dañ ko nar a yàq amul benn wax dëgg yàlla problème amul dañ ko corrigé nag xale moom fu mu nekk ku taxaw naan kenn ko dóor moom waxu bi yàq la rek des fois dañu ko corrigé defoon na ko parce que il paraît que defoon na ko fan yii mois bële passé. waaw guddee dem fan géej xale yi dem gis ko géej fajar ba ñëwee ñu def ko 4 grands corrigé ko tuuti après mu ne bañ ko man sama néeg sax lay fanaan fa la doon fanaan temps yooyu yëpp. ba mu njëkkee dem géej la dem ndax bi mu demaatee dem ngeen foofu xool ba xam ndax nekku fa wala déet. maa ngi nii gis sama tànk yi ni mu poussé de maa ngi la sama tànk yaa ngi pënd géej yeeg fépp ñu ngi seet xale yi ñëpp sama rakk yeeg sama cousin yeeg sama cousine yeeg yëpp dama leen yërëm sax ñoom ñëpp a koy wër wax dëgg yàlla même koñ bi xale sax nee nañ tey dañoo mobilisé wu pour def moom nee dañ koy xool recherche générale la ñuy wax xaw ma wër ko ñëpp fépp man leen wax amul problème incha allah ñoo ngi koy wër moom ñëpp a ngi koy wër man depuis dimanche ba léegi liggéeyuma. d'accord ñu gis ne mbir yu mel nii bu amee tamit ñi si bëri dañuy dem ci côté sëriñ yi di seetlu ba xam ñu naan leen ñu ngi côté bi wala mu ngi fii ndax jot ngeen a def loolu aussi bañ jox. waaw def nañ ko wax dëgg yàlla ñëpp ñi toog nii yëpp def nañ ko sax man mi def naa ko mais ñëpp def nañ ko ñu naan ñu ay jigéen a ko yor rek ku yor ñaari doom am na 3 fois ñu wax loolu. am na 3 fois ku leen wax ne jigéen a ko yor bu yor ñaari doom xaw ma même suñu benn maire bu nekk fii nii maire suñu yaay lañ koy wax maire Ndiago bu nekk fi bu baax sax nee na maire Ndiago bi boobu moom tamit nee na jigéen a ko yor bu yor ay doom xaw bu yor ñaari doom expliqué ma ay seex la ñu wax xaw ma mais ñu ngi wër ci kër yi tamit loolu la ñuy wax am na tamit benn sëriñ tam bu ñu tatal benn paa bu ñuy wax xaw ma paa meng bu nekk yëmbal mais nee na moo ngi boo passé 2e boulangerie bi boo ñëwee sa penku soo demee fa di nga ko fekk mais dem nañ foofu ñun ñëpp mobilisé wu depuis loolu ñu ngi koy seet foofu mais gisuñu ko. mais ku leen seetal daal naan leen jigéen bu yor ñaari doom moo ko yor waaw loolu la ñuy wax waaw mbirum yàlla la moom mais tamit foofu lu kon fii lañ ko fekk seetlu moom fii lañ ko fekk ñu dem xool rek parce que boo jaaxlee tamit da ngay dem lambatu fu nekk fu ñu la wax rek da ngay dem. kon daal da ngeen xalaat ne dafa am koo xam ne daf ko fort téye ko peut-être loolu mais moom ni ko ku dee ak sa bàmmeel moom yàlla jégal dafa tëxat il est comme ça dafa ko tëxat même da ko daan def daara ja loolu moo tax ma jëlee ko daara ja mu ngoon daara fële sëñ Mor Mbaye Cissé bu Diourbel léegi bu mu fa jugee ñooñu jëlaat ko yóbbaat ko Touba ci magam kooku lañ ko joxoon sax sëñ Cheikhouna Cissé moo yóbbu ko ci ay rakam parce que moom nee na Touba foofu du ko mënu ko parce que moom lu muy génn daa bëri lu muy bouché mu yóbbu ko ci ay rakam Diourbel foofu tamit tane woon na mais bu mu delluwaatee Touba il paraît que bu ñu leen bàyyee moom day dem Diourbel seen morom bi bu ñu retourné moom du retourné day il fallait que day toog foofu ba dañ koy mujjee dem di ko seetaat ba gis ko. amul feebar dara. bon feebar peut-être noonu tëxan na nag amul dara bon waaw peut-être mun na boo may bàyyi jaam toog mais après mun na génn moom de même bu wëree diine xamul ñëwaat day dem il paraît que ñu ñoo koy dem seeti ba ko yow ñëpp ñibbi si nañ dama nga ñibbi nga jàng sa leçon wala dara loolu moom mu ngi ci moom. dafa nekk koo xamante ni daal maanaam xamul lu bëri mais sóoraal lu bëri aussi. ok loolu la nag nit ñi nag xamuñu ko boo yaakaar nga yaakaar sax dañ koy dóor dafa day day ak moroom mi sax ñoo ko mu fa doo dem dañ lay boole sa papa dañ lay dóor mu daaw te man du ma ko sax gis day fekk man liggéey naa wàccagu ma vraiment mu ngi si ay conditions fii moom mu ngi si ay conditions yu baax man nekkuma fi bàjjenam ngi nii man mu kii sax bàjjenam la chaque jour da ko abonné mburu ngoon ma ko yéen ngeen fuyal kii parce que man mi bàyyam sax mënu ma am loolu mu ngi si jàmm moom wax dëgg na ku ci wax leneen waxul loo xam mu ngi si jàmmam fii mu ngi xëy di jàngi mu ngi keroog la dem sorti xaw ma kii bu amoon seen école ñu waroon dem ay an bu fee parce que an ak place de kii monument de renaissance xaw ma yooyu yëpp mais daal xaw ma lan la man daal li ma ko jàppee mooy dafa tëxat dafa xaw a tëxat man de loolu laa jàpp franchement parce que fii kenn def ko fi dara kenn buntu xasaalu ko mu ngi lekk mu ngi naan mu ngi sangu mu ngi jàngi ak moroom mi day fubali dafa nee naa ko del ànd ak sa moroom mi bu fay fubali jotee boo fubalee nga ñibbisi bu dara xewee nga ñëw ne ma papa damay dem fii man noonu laa doon def man ko man maa la ko doon ës fuuf mais lu mu métti dama koy tooñee sa xale yi dama def man leen sama nijaay bi si kaw dafa ma duloon cours uniquement wallaay pour man kese mag bàjjen bi toog nii mënuñu daan dóoree mais teewul lu mu guddi dañuy ñëw parce que maam moo ñu yar moom ñoom yaru maam rek mais teewul man lu mu guddi damay ñëw
loolu laa koy wax. kon la jógee daara ja. bu xool daaw tabaski daaw dafa ñëw tabaski après delluwaatul parce que non non miin na fii nii mais pas yenn endroit yi miinu ko parce que moom depuis moom nekk xale boo xoolee lañ koy la nekkoon HLM sama yaay après il paraît que sama rakk boobu laa ko joxoon moom moo ko yoroon foofu gendarme bi mais comme dafa demoon mission te duñ ko mën a surveiller léegi nag ci lañ ko sama yaay boo xam rek mais seen maam yi duñ nangu ñu yóbbu seen doomi daar ñu profité yóbbu ko daar pour mu jàngale benn yoon. dafa ñuul nii dafa ñuul njool waa xam na njoolaa dëgg kon kii rek tamit jool taxawamet moo ko xaw a sut sax tuuti waaw non amul yaram noonu ah mais dañ koy gérer rek neexul nag moom franchement neexul moom wax dëgg yàlla xamoon ci lu mu nekk te doo du man sax man góor laa mais jigéen ñi ngay yërëm ko da ngay xool xam ne ne démb rek la fi maamam jógee mu ngi HLM mais démb la fi jógee dañ lay woo partout sama téléphone bi rek instant mu ngi sonné loolu la quoi coono la mais bon dañ koy sant yàlla rek yàlla xëy na peut-être dina ko feeñal man daal loolu la ko jàpp. waaw ku gis ñoo ngi ci unité 3 bi si cinéma bi ginnaaw cinéma bi rek foo laa ca taxawaale rek bu ASC parce que man dirigeant ASC doole la ASC bi nekk fii parce que boo xoolee côté bi zone bi ñu bëri xam nañ ma bu laajte mën nañu joxe ay numéro tamit sama numéro man 77 la 547 85 40 547 85 40 wala ngay woo 615 kooku tam papam la ñooy boobu fan yëpp ñooy andi wërandoo 77 615 47 52 waaw. merci beaucoup kàddu gu mujj gi lan lay doon ak message bi nga xamante ni da nga koy lancé jëmale ko ci ko gis rawatina ki nga xamante ni moom moo ko yor mooy bu fekkee def ko for aussi. waaw ñu ngi lancé rek bon ku ko gis mu dimbali ñu si rek parce que bon sonn nañ famille bi ñoo ngi wër boobu ba léegi ak période tabaski am na ñoom booy jàngu nangu ñu ñëpp ay étudiants lañ mun ñoo jàngi ñu war a liggéey ñu wër koñ bi yëpp ah macha allah wax dëgg yàlla moom dafa nekk nit koo xam ne koñ bi peut-être boo xoolee ñëpp ko bëgg boo ko bëggee wax dara sax ñëpp lay mere koñ bi yëpp ñu ngi koy wër unité 3 wax dëgg yàlla ñëpp ngi koy wër ñëpp Modou Fall la tudd Modou Fall 14 ans la am bon samedi soir. merci beaucoup. ok merci ñi tam ñoo ngi lay jaajëfal macha allah seen liggéey kenn woowu leen wax dëgg yàlla yéen ñu woo te taal moto ngeen andi taal seen essence andi ñëw Wassare yàlla na ko yàlla ubbi télé bu mag incha allah ñu leen di ñaanal ñu dañ koy suivre avant boobu sax waaw xam naa ne dinañ ko gën a suivre moom naa leen bàyyi ak sama numéro ngeen jox ma après man dinaa wax ko esthétique waaw ñu dinañ ko gën a suivre incha allah rafetlu nañ seen liggéey bu baax a baax di nuyu tamit sa caméraman bi macha allah Khalil ñu ngi koy nuyu bu baax a baax